waaw gis nga affaire man mi sama bopp xam nga consultant la islamologue donc man sama bopp nii des fois dañ may jox ay commande ma rédiger ay argumentaire religieux lañ koy tuddee maanaam indi ay tegtal ci l'islam pour sensibiliser les populations ci Sida defoon naa ko Abdou Latif Gueye temps Jamra islam et Sida pour sensibiliser musulmans yi def naa ko ci affaire environnement noonu tamit am na benn ONG bu fi nekk bu tudd Brooke bu nekk fii ci VDN bi ci affaire li ñuy wax bientraitance des animaux woon nañ ma def séminaire indi ba yeneen oustaz sama yeneen collègue ñu préparer benn argumentaire religieux ñu indi tamit benn prêtre pour wax dégg nga l'islam ak christianisme nu ñuy jàngale yërmande ak ñuy rafetal loolu la ñuy wax bientraitance jëmee ko ci mala yi donc yooyu man dama ciy liggéey tout le temps su ko defee dama bàyyi xel mala yi alquran li mu ci wax yéen sa li mu ci wax nga xam ni mala dafa yàgg di féete nit fu baax rawatina xoolal fas xoolal mbaam yooyu yëpp yonent yi dañ doon war fas mbaam ak li ñuy tedd yëpp kon tey jii yéen sa li mu jàngale yëpp ci yërëm mala ak rafetal jëmee ci mala kenn xamul nu mu toll ba ay fourmi ay xorondom bi ñu gisee yonent yàlla Souleymane ak fasam ak gàngóoram di daw ki leen jiite ren bi daf na leen daw leen làqutu balaa Souleymane di leen écrasé xam nga kon loolu yërmaan na ñëw yàlla moo ñu jottali waxu xorondom bi xam nga kon c'est important léegi nag xoolal Sénégal lu ñuy traité mala man damay dugg oto ñaata yoon di dem ay mission ci région yi mais am na chauffeur boo xam ne mënoo fexe ba mu teggi tànk bu mala di jéggi parce que jàppul ne mala jar na éviter soo waxee mu ne non su ma freiné brusquement dañu nar a kii maanaam ñun nit ñi ñoo nar a dee ak yooyu fekk dara du ci dëgg man plusieurs fois damay gis vitesse bi sax du fort mais dañu tàmmul di teggi seen tànk bu ñu gisee mala te booy demee ci région yi mala yi dañuy jéggi parce que àll bi la nit moo xotti suuf romb leen donc mala amul perception noonu tellement ci tali moom dafay gis nii beneen ñax rek mu bëgg a dem mais du am perception même scientifique dañ la koy wax dem maa ngi suivre benn documentaire bu am solo ay li ñu doon wax ay chiens yu suicidé wu c'était tellement important c'est-à-dire que ay xaj yoo xam ne dañuy jékki-jékki rek tëpp benn pont daanu ci ravin bi mais documentaire dama ko mujj topp ba guddi di ko suivre ñuy expliquer benn scientifique dafa expliquer ne xaj bi moom mur bi lay gis ak garab ci ginnaaw donc mais du gis ne ravin la mais nit ñi dañuy taxaw ñoom di séntu ni ravin bi nekkete xaj yi ñoom tam ñu ngi naan comme nit a ngi séntu léegi man tam xaaral ma tëb parce que pour ñoom nit lu muy séntu même niveau bi la pour dire donc man daf ma yàgg naqari damay romb xoolal fas yi di ñeen def jël fas di dóor même buy daw sax ngay dóor ci partie génitale yi nga xam ne ni mu sensible pour lan dóor ko ba yaram bi yëpp nekk deret yéeg ñuy jaar ci ay pont di barastiku di daanu seen tànk yi damm ñu leen di sëf ci islam am na kenn ci gouverneur yoo xam ne dafa mujjoon dem ba planifier daal ne bëgguma benn gëléem ñu sëf ko lu ëpp temps nga xam ni kon même dans le droit islamique c'était réglementé Omar ibn Khattab nee na may naa nit gëléem ma romb gis gëléem lu mu sonnee ma ne ko delloo ma sama gëléem Omar ibn Khattab delloo ma sama gëléem comme mënoo ko toppatoo am na gëléem boo xam ne yeneen dafa ñëw muy jooy ba ñëw ci nopp yeneen gëléem de ne ko xanaa doo wax kii yor ma ne ko mu yërëm ma ni may sëf ak ni may traité yeneen bi dégg ko ñëw ne ko gëléem bi nee na ma ni nga koy sëf ak ni nga koy def metti na bis ni ki tey na nga ko bàyyi kooku ne ko dinaa ko bàyyi xoolal loolu ak yeneen ak ki nga xam ni jigéen bi jël muus tëj ko ci benn cage ba mu faatu malaaka ñëw ne ko safara ngay dugg parce que kii boo ko bàyyi woon ci àll bi mu lekk naan ak waa ji nga xam ne dafa ñëw naan ndox gis benn xaj boo xam ni dafa mar bay mbëkk suuf mu jël dàllam tànk ndox jox ko malaaka bi ne nga dem àjjana ci loolu est-ce que Sénégal yi xam nañ loolu Sénégal nii lu ñu xam ci l'islam julli woor dem fii dugg fii jaar na fii yor sa kurus et cetera mais kon ndeke mala yërëm ko rafetal ko yenn saa fekk na ay nit ñuy def combat de coq mooy leen kuy def lii ñu cofante ba naaj mu leen kan moo def lii ñu ne ko diw mu ne ku ñàkkee yërmande ni yàlla du la yërëm kooku tiit kon loolu c'est clair kon nag lii mais xoolal Sénégal ñi ëpp fii ay jullit lañ mais xoolal ñi nga xam ne duñ ay jullit sax ñoom dañuy traiter en général animaux yi de façon correcte bañ naan sax ñoom dañu tubaabeeg yooyu ñii dañoo xool topp ay xaj di ko toppatoo yu mel noonu mais effectivement dañ leen war a toppatoo yar leen néew ma dañ leen war a toppatoo plus que les autres mais quand même war nañu toppatoo parce que mala lañ surtout boo fekkee ni yi nga xam ni dañ ko yor li ma romb fii ci koñ bi fii bërki démb xaw ma mais fekk benn muus mu tëdd ci diggu tali bi mais ma romb gis muus bi sama xel na ci yar maa ngi ànd ak benn waay ñoo bokk jàkk ji fii ma ne ko mais lii lan la ñu laaj vigile mu ne muus bi ki nekk fii à côté moo yore xajam de mais day doxantoog moom ci koñ bi léegi day bàyyi xaj bi muy song ay muus man mun naa comprendre muus tëb sa biir kër mais même muus bu tëbee sa biir kër sa soo ko dàqee mu daw génn wala xaj bi bu ne mbub xaj muus jëm waaw kon mu bàyyi ba pare vigile bi li ma gën a metti vigile bi la ma nii c'est la deuxième fois
mu ne ma temps itam defaat na ko beneen muus fii benn waay magum jëmb la mag la bu nekk ci koñ bi fii point E muy bàyyi xajam muy dàq ay muus ci koñ bi te mu war a yore buumam téye ko te loi bi loolu la wax ah muy dàq ay muus damm ndigg li ak tànk yi muus bi di traîner foofu ma laaj vigile bi ne ça fait 3 jours mu tëdd fii muus boobu dafa nar a dee parce que mënu lekkal boppam mënu naan boppam man maa mujj wax vigile bi ñu jël ko jàpp bomp ba bant ñu puus ko ba ci wetu mbalit yi foofu rek xet bi ak yëpp nar na ko rey ma def ko sama page Facebook après ma expliqué nit ñi commencé pour te dire les gens sont sensibles am na ñoo xam sur le champ ñu jox ma ligue la protection des animaux xaw ma leen woon sax xamoon naa Brooke mais xamoon ni ma mujj téléphoné ba am benn vétérinaire bu ma jot fii technicien vétérinaire bu nekk fii zone B kooku ma ne la moo taal motoom dem ba foofu xool muus bi après ma woo un docteur comme moom c'est un technicien dama bëgg ñu harmoniser ma woo docteur bi kooku laaj ko mu ne moom mu def consultation mu xool yëpp nii ma ne ko kii ni muus bi ni ma ko gisee nii kii moom il faut abréger sa souffrance fii la ñëw buntu kër gi ngeen ñëw fii la ñëw ak motoom ne ma muus bi daal mieux vaut ñu def euthanasie ma woo docteur bi ne ko dama bëgg nga confirmer que ni non seulement d'accord nga ak lim la wax ñaareel ba tam que seen code professionnel loolu la leen wax bu leen fi def dara loo xam ne seen xelu bopp la mu ne non code bi loolu la ñu wax benn animal public sauvage bu nekk ci mbedd mi nii su lu mel ni su ko dalee te mënuñ ko faj noonu la ñuy def su fekkoon nag dañu nekk animal domestique la wala sax mu nekk public mais mu am équipement bu ñu ko mën a fajee ba pare am famille d'accueil mu ne kon dañ koy jéem a faj jox ko benn famille ba xool est-ce que dina survivre léegi man bëgguma sax xam li ci topp léegi bàyyi naa leen question bi mais gis nga technicien bi même dama ko sax ma jox la sa déplacement sax mu ne ma du ma ko laal parce que yërmande bi tax nga woo ma man tam moom laa am waaw pop non loolu moom daf ma jàpp depuis démb daf ma jàpp kon nag vraiment war nañu expérience bi ma ci tiré mooy war nañ gën a jàppale association yi liggéey ci affaire jàppale mala yi te xam ne ci biir diine la bokk yonent yi lu ñu wax rek ci diine la bokk yonent du ñu fa woon kon yonent bu demee ba naan kan mooy boole ay ganaar ñuy cofante ak di nettali ki jox ndox xaj yonent bi du fo di wax loolu daf ñu bëgg a wax ni loolu ci diine la bokk lu yàlla gërëm la kon nañ gën a góorgóorlu ci changement de comportement aussi bien entre nous les humains mais aussi la compassion yërmande ci islam jéggi na rek nit mais day dem tamit ba ci mala yi rawatina même garab fi mu nekk nii islam daf la tere nga romb benn branche garab rek foq dagg ko pour lan après nga dox ba mu yàgg nga sànni ko sa jullite des na ci côté boobu. waaw maa ngi kontaan tam di leen recevoir chaque fois parce que ay partenaires lañ donc comme ni nga ko waxee man damay gëstu di xool sama gox nan laa ko mën a améliorer nan laa mën a contribuer mais tam man mënuma contribuer lu dul ci cadre lu rafet ak l'islam bu ko defee dama bëgg ñu defaree réew mi l'islam parce que mooy suñu identité mooy suñu histoire te tamit am na outils yi ak liñ soxla yëpp mais xëy na ñàkk xam mooy tax ñu réere ko dama ci contribuer mais li may wax yëpp di ko bind su amul ay organe de presse yéen ñi nekk ci communication ak presse yu koy relayer kon tam sama wax du dem kon tam moo tax ñu nekk ay partenaires moo tax man journalistes yi fuñ ma woowee lu dul fekk ma am ngànt je suis toujours disposé parce que dama bëgg a contribuer positivement dégg nga à l'amélioration de notre cadre de vie à l'amélioration des relations sociales le bien-être le bon vivre ensemble donc je serai toujours disposé à échanger avec vous ak internautes yi nga xam ne dañuy topp seen chaîne bi People Dakar People maa ngi nuyu ñëpp di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu